jëlee nañ ci Abu Saïd al-Xudri radiyallahu anhu mu wax ba tey ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne woor weeru koor ba ñuy àggaat ci weeru koor dafay far li dox ci diggante bi ci ay bàkkaar nit ki bu wooree weeru koor te sellal ko ba weeru koor di dikkaat lu fi nekk ci ay bàkkaar weer woowu ngëneel la mën na ko far kon nañ ci góorgóorlu ba jéem koo sellal suñu kem kàttan ñu jële ci ibnu Mas'ud ibnu Abu Saïd mu wax ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam benn bis wax na ni bunti asamaaw yépp dañ koy ubbi ci guddi gi jëkk ci weeru koor te deesu ko tëjaat ba ñuy àgg ci guddi gi mujj ci weeru koor guddi gi jëkk ci weeru koor ci la ñuy ubbi bunti asamaan yi te deesu ko ubaat ba ca guddi ga mujj ci weeru koor ñu jële ci Anas ibn Malik radiyallahu anhu mu wax ni dégg naa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam muy wax ni lii weeru koor la dikk na dañu ci ubbi bunti aljanna di ci tëj bunti safara di ci jéng seytaane yi daal ni ak sori ñeel na nit ki nga xam ni weeru koor dikkal na ko te jéggaluñ ko ci daal ni ana bu ñu ko jéggalul ci weeru koor kon kañ les koy jéggal xadis boobu at-Tabaraani yu moo ko solo ca téereem bu ñuy wax al awsat ñu jële ci Omar ibn Xataab radiyallahu anhu mu wax ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni kiy tudd yàlla ci weeru koor dees na ko jéggal waaye kuy ñaan yàlla ci weeru koor it du sooy maanaam du perte fokk yàlla dana wuyu ak ñaanam xadis boobu at-Tabaraani yu moo ko solo bokk na ci li ñuy xamee rëyug weeru koor ak màggug jëmmi woor ci boppam dafa bari ci xeeti bàkkaar loo xam ne bu ko nit ki defee la ko mën a far mooy koor ndax nit bu reyee nit ci kaw njuumte sunu borom dafay wax ni fa tahriiru raqabatin mu'mina mooy na goreel ab jaam bu doon ab julit wadiyatun musallamatun ila ahli waaye day wax na ni bu amut loolu nag fa siyaamu shahrayni mutataabi'ayn lay wax daal di waaye nag bu amut ab jaam bu mu goreel na woor ñaari weer yu tegaloo loolu mooy far bakkaar boobu yi mooy taxawaayu loolu yi mu waroon def te amu ko naka noonu nit ki bu giñee ni danaa def nangam yàlla dogal deful loola mu giñ ci yàlla ni danaa def nangam yàlla dogal mënu ko defu ko la mën a far bakkaaru ngiñ loolee ba tey yàlla daf saa boole woor te mooy na lele fukki miskiin bu fekkee amu ko nag fa siyaamu thalaasati ayyaamin la sunu borom wax na woor ñetti fan daal ne daalika kafaaratu aymaanikum ida halaftum naka noonu ci zihaar mooy nit ku fab soxnaam niroole ko ak ku ko aram loolu bu ko defee lay tax soxna soose daganaat ci moom ba sunu borom waxee kafaar yañ ci war a def dafa wax ne bu ko mënut na woor ñaari weer yu tegaloo mu doola mën a far bàkkaarub loolu yi ba tax mën a jaxasoo ak soxna si kon koor bari na ay mbir yoo xam ni ci diine buñ la ko tegee ci alal joo war a joxe te amoo ko koor moo ko mën a wutu naka noonu kuy aj dañuy bañ ca xaram bi wër kaaba gi ku fi rey dara bëgguñ nga rey fi ganaar bëgguñ nga rey fi am xëti bëgguñ nga rey fi am picc bu yàlla dogalee nga rey fa dara diine daf lay digal ni la lu toll ni loolee nga rey ci juri kër yi na nga ko wut kafaaraa ko rey googu nga rey rab woowu waaye boo amul loolu yi nga war a jël rey ko ngir kafaaraa ko loolu yi dañ lay digal nga woor ay fan kon koor bari na loo xam ni daf ko taxawee ci diine ci fànn googu ñu bàyyi xel bu baax it ni koor fokk dañuy fanaanoo yéene ji ci guddi gi balaa bët set yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni
képp ku fanaanuwul yéene ci guddi gi amul koor kon nit ki fokk jëkk fajar war naa yéene koor woor bis bi waaye bu demee bu julli fajar ba noppi bis boobu woor ko dutu mën a ci nekk bu ko wooree it ab xiif rek lay tekki waaye du tekki koor koor pakk la pakk nag mooy lu lay fegal aw lu waroon a agsi ci yow lu mel ni daanañ yor ay pakk di ko fegoo ay jaasi ci jamonoy guerre nga xam ne bu ñu yëkkatee jaasi ji fekk nga yor pakku weñ ci sa loxo mu fekk ko ba bu ñëwee daal ci ba du agsi ci yow mu ne koor ab pakk la dafay fegal nit ki yu bare bare yonente bi am na xadis bu gudd boo xam ni Muaas ibnu Jabal la ci doon waxal waaye wax na ci biir ni ko as-sawmu junnatun wa sadaqatu tukaffiru al-xati'ata wa qiyaamu rajuli fii jawfi lleyl wax na ko ni ko koor pakk la waaye sarxe dana far ay ñaawteef nit ki mën naa def lu ñaaw waaye bu sarxee ñaawteef boobu yàlla mën na ko koo faral naka noonu taxaw guddi dinaa fi la dafa bokk ci yi far ay ñaawteef bu dee koor nag pakk la mooy dafay dox diggante nit ki ak def ñaawteef sarax day fekk ñaawteef bu am ba noppi mu far ko waaye koor pakk la dafay dox diggante nit ki ak mu def ay ñaawteef jële nañ ci Ataa ibnu Abi Rabaax bi muy firi ayab alquran bi wax ne yawma tubla sarairu moom dafa wax ne as-sarair mooy koor ak julli ak sangu janaba daan yooyu ñooy as-sarair sarair mooy ay mbóot te suñu borom dafa wax ne danañ dem ba bés yépp yi nëbbu woon dees na ko feeñal mu wax ni moom déggin wi mu ci am mooy koor ak julli ak sangu farata ndax nit ki bu ne cell ni woor naa yàlla rek a xam kenn mënu ko lu ñu te fekk mën naa làqutu ci ab néeg naan bu màndi mbaa mu làqutu ci ab néeg lekk ba regg wammi ku dikk ci kanamu nit ñi ni woor na kenn du ko mën a lijjanti waaye nag am na bés boo xam ni buñ ca àggee yàlla ni dara umputoon ka tëju woon cib néeg lekk ba regg naan bu màndi ba noppi ni woor na bés boobu secret boobu dina feeñ naka noonu julli waxtu julli bu jotee nit ñi liñ mën a seere mooy nit ki ñu gis mu julli bu ñu nee kaay julli nga ni julli naa ñoom wàccoon nañoo yow waaye bisa ngi ñëw boo xam ne lépp lu nëbb woon sunu borom dana ko feeñal te ka doon làqatu di wax ne julli na te julliwut bu bis boobaa dana leer naka noonu càngaayol janaba sunu borom da ko farataal ci nit ki bu fekkee ni dafa xas ba ni def naa ko léegi kenn mënu ko lijjanti waaye nag bisa ngi ñëw ci kanam boo xam ne li nëbboon lépp dana feeñ sunu borom feeñaloon kookee la mu daan nëbb kooku mu yawma tubla sarairu nee na mooy koor ak julli ak sangu janaba moom la Ataa ibnu Abi Rabaax wax ci bi muy firi yawma tubla sarair الذين آبزوا على ثياب